végétation boobu dal xale yi nga xam ne bu la dalee xale bi buy noyyi dënn bi day riir ma yaakaar ne rek asma la am boo jëlee xobu njàndam di ko baxal mu koy suural si kàttanu yàlla dina tàggoog loolu mooy végétation. su dee ki am articulation yi metti muy oom wala fu mën a doon wala coston bi jëlal xob yi rek nga yu tooy nga sàjj ko. حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. te cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi muy Bougane di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wér di ko ñaanal tawféex ñu ngi nuyu personne bi wax ñoo boot si ginnaawam maa ngi nuyu Sénégal yëpp di fi jiital Cheikh Mbacké Ndiaye si Pikine ak Soxna Masla ñu ngi nuyu waa Xombol aussi di nuyu waa bitim réew tey dañu ñëw si le Bossia sénégalensis muy njàndam bambara di ko wax béré suñ mbokk bambara yi béré lañ ko tuddee mbana la ko suñ mbokk séeréer yi tuddee pël yi di ko wax gisili muy garab gu yaatu nag gu bari Sénégal mais si booru ndox yi li topp dex gi la bari la booru ndox yi ak suuf yi nga xam ni dafa bari xeer mooy ndox yooyu nga xam ne dafay jaxasoo xeer ak suuf si foofu la gën a bare boori jandeer gi bari na fi mu nekk nag garab gu bari njariñ di garabu cosaan aussi jigéen daa dañ jël doom yi di ko daggate ba mu sew def ko lu mel ni ay lanti togg ko mu nekk lu ñuy wax curi boobu nag xale yi bëggoon nañ ko trop te xale bu koy faral jël lu bëri sawlal du la yomb baax na xale yi tuur ndox guddi muy curi boobu même boo amee sa doom muy tuur ndox te amoo curi bi wutal si sungufu njàndam si nga koy defal si ndox mu tàng muy naan si kàttanu yàlla dinay arrêté sawlal boobu. reenu njàndam danañ koy fajee biir buy metti dañ koy fajee jàngor kajoor dañ koy fajee saan bu dee saan la wala biir bi metti jëlal ñaari reen rek nga togg ko si lii sa ndox di ko naan par kaas waxtaye saa yoo lekkee bu dee jàngoro kajoor da ngay jël sungufu njàndam bi ak sungufu lay doon nga jaxase leen soo tibee sa loxo ba kudd bu ndaw ba mu raase nga def si genn wàll kaas ndox bu tàng yëgal bàyyi ba mu tey nga segg ko naan ndox bi tuur sungu si bu dee xale la mën na jël kaasu waxtaye xob yi boo ko booleeg xorom yu tooy nga sàjj ko wax tuuti xorom rek di ko lekk noonu dafa baax si bilharziose muy feebar boobu nga xam ni doomu jàngoro bi si ndox mi lay jaar di dugg xale yi léeg-léeg te bu ñuy tuur ndox dinay metti bay ànd ak deret léeg-léeg muy bilharziose donc xobu njàndam bi ànd ak tuuti xorom daf koy faj bët yi metti wala yuy jooy wala yu lëndëm boo jëlee xob bi nga sàjj ko def ko si ndox segg ko di ko sëlmoo baax na si végétation boobu dal xale yi nga xam ne bu la dalee xale bi buy noyyi dënn bi day riir ma yaakaar ne rek asma la am boo jëlee xobu njàndam di ko baxal mu koy suural si kàttanu yàlla dina tàggoog loolu mooy végétation. su dee ki am articulation yi metti muy oom wala fu mën a doon wala coston bi jëlal xob yi rek nga yu tooy nga sàjj ko tëpp ak ba mu nooy laal si tuuti ndox di ko tiw si fii metti day dindi metti woowu boo amee point de côté aussi wet guy metti di ko faral di baxal di naan ba baxal ko di ko def pat di ko def fii si di ko si diw baax na aussi bu dee bopp buy metti la daanañ jël xob bu tooy bi tëpp ko moo ko di ko taf si jëbi dafay baax si bopp buy metti bu dee urticaire yi nga xam bu ñu sangoo ba noppi dañuy am jafe-jafe xasanu yaram bu ñu jëlee xob yi def ko pat di ko diwoo dana ko wàññi bu baax a baax question yi ñaar la
ku njëkk ki nee na daal moom sëqat su tar sëqat la am tout chronique waa xobu xottu butéel xobu karasol xobu limon xottu butéel karasol tibal fu nekk nga jaxase ko boo tibee solo ba mu fees si mélange bi nga baxal ko sa lii sa ndox juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole si kàttan yàlla boo si saxee da nga am jàmm. question bi ñuy jeexale kii daal nee na dafa gént gis segg muy panthère trahison la de war moo dem naa dañ la war ñu leen jaagu fii leen jox naan beneen jotaay jërëjëf. Sen boutique biotique en partenariat avec Muslim moo leen di présenter seen gamme de produits 100% bio 100% naturel sans effet secondaire pour un traitement définitif contre l'éjaculation précoce góor ñi nga xam ne éjaculation précoce moo leen sonal wala dañoo am faiblesse sexuelle maanaam dañoo néew kattan ñu bëgg ci un traitement définitif wala sax dañoo am problème azoospermie maanaam seen maniw dafa woyof seen sperme dafa woyof ñu bëgg ko renforcer fortifier ko wala sax góor ñi nga xam ne dañoo yor ay awra yu gàtt ñu bëgg ko yokk am nañ ci pommade bu hyper efficace. am nañu aussi un lubrifiant très efficace 100% bio 100% naturel pour neexal say baax lool ci jigéen ñi góor ñi ñoo koy utiliser. am nañu aussi une pommade ak huile loo xam ne c'est très efficace pour jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg augmenter seeni sein ak jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg yokk seeni fesses ak seeni hanches. am nañu aussi un traitement hyper efficace pour jigéen ñi nga xam ne dañoo am ay vergetures maanaam dañoo am ay rew ñu bëgg mu dëñ taxaliko ak ñoom. am nañ aussi un traitement hyper efficace pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a perdre seen poids moo xam sa biir moo ngand nga bëgg mu wàññeeku wala sa poids nga bëgg mu wàññeeku. am nañ aussi une gamme neexal say hyper efficace pour jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg teelu xale maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg réserve vaginale wala dañoo am perte blanche wala dañoo am une mauvaise odeur vaginale lépp da koy dindi traité ko delloo la comme bi nga nekkee jànq. am nañu aussi lait pur 100% bio 100% naturel. képp ku si bëgg mën nga ñu contacter si 77 982 98 82. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج